amaa loolu ñu ngi lay nuyu Maye. waaw maa lay fay di la jox sa wàccuwaay di jox sa di nuyu axlu làmb di bëggee ñëpp pourquoi man ak général war ñu bëre général di champion bu mag waaw booy ragal ma nanguwuñ bëreeg moom nanguwuñ bëreeg man nanguwuñu bëreeg moom pourquoi man ak moom waruñu bëree ñu séparé wu ku ne dem. te loolu mooy problème mu sénégalais parce que bu ñu seetloo li tax ñu ñëpp bàyyi fi général bu Fass te Maguette Seck ñëw jël général bu Fass. waaw làmb la comme yeneen làmb yi rek. lu metti moom boo ko dee daw après da lay sonali rek mbër yi nga gis ñu leen tëbal yëpp après ñu am problème. moom la Cheikh doon wax léegi. voilà noonu la fa demee. Cheikh jàmbaar la Cheikh jàmbaar yi fakk tëdd la parce que champion la. waaw man dama gëm mbër moo xamante ni sax mënu ma wax baax bis jaral la quoi nga ñëw teg sa bakkan. voilà te Cheikh day ñëw teg si bakkanam man nag incha allahu rabbi sama combat man ak général moom xam nga combat la quoi. aja Maguette Seck foofu la ñuy mujjee te ñëpp ñu ñëw ci waa ci Guédiawaye ñëpp dégg nañ la Guédiawaye gars yi nañ Maguette Seck daa am problème ñi neen Maguette Seck daa soxor dafa soxore Balla Gaye te lan ngay tontu nit ñi tey. non non Balla Gaye moom xam na man. sa message ci suuf commentaire laa bokk. waaw non Balla Gaye ak man Balla Gaye xam na man xam naa man Balla Gaye man sama mission man na ci Balla Gaye ba ma ko gungee ba mu nekk roi des arènes la sama mission mat man xam nga lan moo ma dese fi mu toll nii lu ma am yóbbu ngéwal ma nit sama kër. léegi moom kon nga jàpp ne moom mission moo des. non moom mission bu desul ci moom la mais man sama mission man ak Balla Gaye man na ndax Balla Gaye ba jox xol ak yéene ak kattan ak doole boobu dama ko jox ba mu jeex trisewu ma mais fi mu toll nii dama yor jabar yor ay doom dama war a jot ma nekk sama bopp li jëndi sama bopp xam fu ma féete mais ñi xamul commentaire ñi xamul ñooy wax mais Balla Gaye moom xam na au fond du cœur li nekk si man xam naa li nekk si moom gis nga àdduna ku mën a yàqal nit yokk sa bopp Balla Gaye de li mu doon man mënu ma ko teree doon parce que jiitu na juddoom Balla Gaye man ak moom ñoo doon bëreendoo yàlla def ko li mu doon man nangu ko nag te Balla Gaye de nekk jàmbaar mais dafa am nit ñoo xamante ni sax lu ma la duñ fekke jàmm mais ku dul fekke jàmm sama fu mais man ak Balla Gaye heure bu ñu gisantee moom xam na man xam naa te loolu moo am solo. mais Maguette Seck tey soo waxee ni tey day xaw a jaaxal nit ñi ñun am na interview yoo xam ne ñun ñoo la jël fii mais wax nga ne Balla Gaye man lijjantiwuma man nangam boo waxatee day mel ni kon Balla Gaye daa gisaat ci ruq. wala da ngeen am na leen defaat. non dafa xaw a changé. non mais xuloo la après xuloo la paix. c'est vrai. waaw man Balla Gaye de sax lu ma la su ma amee lu ma métti man maay wax ci moom mais kenn du ñëw ci man di yàq Balla Gaye 2 parce que Balla Gaye suma Balla Gaye la. comprendre naa. voilà man lu may dund ak Balla Gaye 2 dama koy dund ak moom du ma song benn xale mbër ñu naan daa bëre ba màgget amul dara di song ay xale. ki ma ko gérandool bokkandoog moom ci gém bi kooku laay song moom mu xam ne li ma ko song dëgg la mu nekk si te moom mi ngi si suma gaañ la maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam te incha allahu rabbi la fin. dinaa jaar ci ay yàlla incha allah rabbi mu ñëw defaral Siteu mu jeex. yéen a bokk journée sama. ñoo bokk journée waaw. nan nga gisee avant ba tey dinañ ñëw ci général mais après nan nga gisee en tant que comme Siteu Balla Gaye ñu gis nañ fi Siteu coow li nay arrière Siteu du arrière Balla Gaye ñëw sànni ko xeer Siteu ñëw taxaw fi wili pande lépp tey. non Siteu Balla Gaye combat la buy neex tam te wax yi kii jël Aziz Ndiaye li mu jël loolu Balla mbër yi taxaw ci géew bi ku arrière ñu dagg la loolu noonu dina nekk combat boo xam combat bu neex la. waaw di la wax ni nag kii nii. maa ñëw si moom. suma waa sëñ Touba sama xarit la. combat bi combat sëñ Touba la. suma xarit la suma nit la. di ma jàppalee côté bu nekk. kii Babacar la kii bi ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd. booy jëlal kii laa wax. kii suma xarit la Babacar suma xarit la. sama carrière da cee joué parce que daf may jàppale koo xamante ni booy fayaasi ci àll bi mu yóbbu la sooy pare combat mu ñëw ànd ak yow kooku mënoo ko fay maa ngi koy ñaanal lu mu ragal rek yàlla na ko suñu borom dàqal mais sëñ Touba xéwal mi may wax ku am ndoxum siti wala nga am feebar boo am wala nga seet gu jaar yoon. dina ñëw si ko gisee dina la ko wax. dina la wax lu jaar yoon nekk nit koo xamante ni xamul caaxaan suma waay la suma nit la nekk doomu ndey Babacar voilà. su loolu weesoo na di bëggee Sada di bëggee damaa soj quoi entraînement yi damaa tooy fi mu ne. ba tey te xamoon ba tey ñëw ko ci général. déedéet non général mooy loolu. waa di bëggee ñëpp di ziar ñëpp. Fass Guédiawaye waaw Fass Guédiawaye lamb la joo xamante ni xam nga. Maguette Seck dekkilaat na Fass Guédiawaye. waaw su ma bëreeg général ba pare la dëgg-dëgg Fass Guédiawaye di xew. xam naa ni man général du ma téye man cofaguma te damaa war a cof. Maguette
barke Serigne Touba. am njool ca kaw ponkal tol. non dama ne cofaguma damaa war a cof. man cofaguma damaa war a cof. te incha allah rabi di général moo may teree cof. dégguma la de. général sama bakkan bi général du nekkul moo may gën a teree cof. sama bakkan bi général moo ko moom. dégguma la. sama bakkan bi général moo ko moom. mais 3 points yi man maa ko moom. te général genn mer la fanaan dafa gëj a bëri xam nga kañ la gëj a bëree. amul benn problème général damay xeex ak moom mu yaakaar dañ koy sot boo gëjee bëree doomu Jalaaw bi mu fi nekkee gëj a bëree ñëpp ragal ko laaj ko man ak moom voilà noonu la fa demee. mu ngi noonu ñu bàyyi la dara ngeen mu rek. waaye yow di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di wax ni ñëw leen fii la xewee ñëw leen fii Touba xewal li gën a garaaw dalay dalal ba pare ñëw sa feebar mu faj ko. kii soo soxla assuwaar téléphone chargeur ba ci batterie ba ci loo bëgg soo ñëwee sama xarit mi ngi ak moom Babacar la. voilà noo ko bëggee la koy jaayee ak ni nga ko bëggee ak fi nga bëgg mu indil la ko fa. voilà. wuyul Pape li nga wax yëpp yow lay tëkku nee na yow la bëgg a bëreel. Pape man. Pape nee na yow la bëgg a bëreel li nga wax yëpp yow lay tëkku. waaw du garaaw na ñëw. Pape ñu ngi ñëw nee na nga ñëw. waaw. ñëwal waaw. laa jëm ci Touba laa jëm. Pape lan la. waaw grand yi xam rek man dama ko naw quoi. waaw jàmbaar la. waaw dañoo mos a toog ñu mosoon ànd di ñibbi. ok pour man da ngeen damaa bëgg a bëri. waaw dama bëgg may ma chance. barki maam Serap Fall dama may chance te yàlla tax. billaahi dama ko yéene nag billaahi wallaahi. Pape Pouye Maguette Seck. ñëpp xam nga bàyyi ba ñu jógee si général ba pare bàyyi ba ñu dugal général tànk ba pare. général ba la. général Malick. moom général Malick. bu Faas. non waaw incha allah yàlla na yàlla may ndam man moom laa ñaanal ndam. waaw mu doon ndam boo xam ne sa buntu wu lamb day ibbeeku. comme gars yi lekk nga lekk ci. barki da nga sonn kay. billaahi wallaahi da nga war a fayeeku. yow ñaar yàlla bëri fay sa xol rek. waaw incha allah sëñ Fallou. waaw li nga def ni kontaan naa trop. non yow jàmbaar nga billaahi. xam nga wax sa baaxu waay du wàññi sa mbaax. non yow wax dëgg yàlla grand yow moom massa spécial yow moom borom baax nga quoi billaahi ma ñëw nii. mais Pape Pouye la lu xew. waaw billaahi yaram bi tàng rek barke Serigne Touba Mbacké xam nga mu duggee stade bi sama yaram day daw parce que xam nga rek fii daa am loo fi def te wër na Serigne Touba Mbacké lii ñëwaat mooy dàq quoi parce que man dama bëgg man billaahi wallaahi dama bëgg genre bis yoo xam ne maanaam dama bëgg di wane sama bopp ba ma gisee Maguette Seck yi ma koy ñaan sans sax li tax ma koy ñaan sans man maa ko xam parce que jàmbaar la taw gis nga ay booy yi fi freiné te moo tax lamb da ko war a wuy si barki Serigne Touba Mbacké combat mi jëm ni yàlla na ko yàlla may ndam barki Maam Serap Fall. léegi ñu ñëw si tey si à Pape Pouye nga jóge fi sa combat bu yàgg booy waalo caatu waalo après nga am si ndam mais bu ba léegi après kenn gisaatu ko kenn déggul fenn sa combat taxaw na lan mooy. waaw maa ngi si am naa ay combat ñi léegi mu sotti waaw waa jandeer yi waaw nañ ma ñaanal rek léegi mu sotti inshallah daa mel taxaw na waaw père Babou tamit sama ménager tamit mi ngi si kawam am na yeneen combat tamit ñu ngi may propose mën nañoo xam yaakaar la waaw boobu baa ma denc affaire yi rek denc rek xam nga rek mbëri moom boo teel tudd préparé la waaw yow xam nga lépp yow sama grand nga sama lépp nga billaa bu yaatoo rek day gën a yaatu ñu dañuy déggante inshallah di wax gars yi nañ ñëw ñu bëre jàmbaar yi barke Serigne Touba Mbacké lamb moom la ñu am na gars yi ñëw ñu wane suñu bopp yaaram yow tamit maa ngi lay ñaanal jàmm si yow ak si site bi yàlla defal la site bu waaw te ay télé barke Maam Serap Fall jaajëf mu ngi noonu sama gaañ la